Manis Faye ako Sa Thiès Thiaroye ade 100% de bouteille yi la donné Ouzin Mané busu na Pape Diamé de Ouzin Mané busu na Pape Diamé Ama Baldé a génn final Ouzin Mané en final ndeysaan aca Sa Thiès Thiaroye Manis bu Faye ako Allahu Akbar Sa Thiès Thiaroye daan na Manis bu Faye ako Sa Thiès bu Thiaroye Ama Manis Faye ako Sa Thiès bu Thiaroye en final